mënoo koo am mbooloo mu mën a toog fële ne nañu defal sëñ bi daayira am at ñuy daje am seen 3 millions wut seeni kaar ñëw ba buntu kër sëñ Sidi Mokhtar 5 heures du matin toog di fa yeggale seeni nelaw ngir bu sëñ bu ubbee ñu siyaare ko sëñ Sidi Mokhtar moom yàllaay kese la bu xëyee du laaj ci ana ñuy joxe bu soxlaa kër ngànn chauffeur bi day génn romb oto yi xaar mu jëm kër ngànn du leen ne sëñ baa ngi jëm kër ngànn ñoom ñooy xam ne sëñ bi kër ngànn la jëm ñu fi yee seeni chauffeur topp oto sëñ bi mu dem ba kër ngànn te sëñ bi xam gim xam ne ay oto topp na ko du tax mu dem génne pliyaanam la ko fa yóbbu woon ca lay ne ba ubbi jot mu ubbi toog di nuyoo mbooloo mi dajale woon les pendant 1 an 3 minutes la ñuy toog ak jox ko seen 3 millions loolu yàlla na ngeen ci dajee ngërëmal sëriñ bi daal di ñaan ñaanam googu ñooña raayoo ko génn naa suñ siyaare bee ka neex koo xam ne sa 3 minutes la may ci temps mu gënal la 1 an boo daje woon loolu la compilation du temps kooku temps moo sakkan ki mën a def loolu ki mën a créer loolu dégg nga li ma la wax mu Cheikh Ahmadou Bamba foofa ngay xool di ko gëm kii gis leneen kooku moo selmaxa xam nga ne woon naa la sànq fii problème bi mooy kenn mënatut a wax kenn dara ndax mënu fee wax kenn da xamoo dara donc ko waxee ngeen xuloo waaw dégg nga li ma la wax waaye nit mooy dem ba àddina xamal ko ne ko xamut dara yaa ngi dégg ko xam dara gëm sëñ Touba ku xam dara liggéeyal ko parce que Cheikh Ahmadou Bamba day waraate par l'image il ne prêche pas par la parole sëñ Touba dana wax kaay ma wan laa ma gënal kaay ma wax la ndax kaay ma wax la moo yàq àddina te kaay ma wan la nag moo koy defar une image vaut mieux que 1000 paroles abliye kaw nii bishra kulli ra'i la wax ra'i abdam surora li kulli ra'i wala li wasabi wa bil isra'i abliye kaw nii bishra kulli ra'i kon bishra kulli ra'i mbégu kii xool marketing la sëñ Tuubaa daa fexe ba léppam di marketing jarul wax bu la bëggee wax ni ma mën a def nit dañ jël maamun rek defar ko jël Aliou Badara defal ko li mu bëgg du ci waxante mas ngaa gis benn xasida bu sëñ Tuubaa bind seexal déedéet déedéet man nee ma baatu arab buy firi seexal ndax sëñ bi am na ci xasida mais da koo def kon sëñ bi ni ko ñor nu mu ko defee ci tënk ni mu ko defee da ngay sant njaay jógee njaay yi nëbbu ndax sëñ da ngay nëbbu de ba bu njëkk boo tàggoo say bokk téye la parce que defoon nañ ne du l'islam laay gi lañ ko daan wooy nga làqutu dem wuy dem Mbàkke Kajoor sëñ Tuubaa moom li mu woote xam na ko boo ñëwee ci la lay dugal ci loola mu ne ci la programme bi mu ne ci la lay dugal foofu lay daadalee 3 mois nga fay def 3 ans mu ne la ñëwal dellu njaayeen sëñ Tuubaa du tricher au lieu yow nga jógee njaayeen mu lay yóbbu njóobeen mbaa Saalum naa sax foofu gan la fay doon bu demee dinañ ko accepté déedéet fañ la bañe woon ne boo ñëwee torox fa la lay delloo du la dalool ñu ne sax wala nu ko yére nuru na nit déedéet sa yére yu xottiku yu xorom yee moom ngay sol du la ne demal raggu déedéet doo fi toogaat de bu la yiwee da ngay dem sa saw ñaq doo jaaraat feneen doo jaar fenn saalañ amooy dàll sonn nga fi sonn bopp booy xool ci benn béréb da ngay fixé da ngay def xujj nga ne loolu melokaanu def la ku saalañ xorom ñaq amuti dàll soli sagar ba bari ne xujj kooku mooy def rek xam nga kooku bu ngeen dajee ci yoon bi da nga war a daw mais boobu sëñ Tuubaa charisme bi muy def ci yow ak leer gi ngërëmam loolu def ci yow doomi aadama boo dajal du ko attan bu la xoolee du xef sëriñ bi moo lay bu abordé sëriñ bi sant wax nga ne ko njaay mu ne njaay sang moom bëggatut a xam moom nu mu sant yow ginnaaw xam na ne njaay nga sant rek jébbalu na ci yow yoroo benn téere nag bu la benn mandarga melokaanu ku war a dàqee daal nga yor nit ñi nag di la topp yow ku ngeen dajeel mu topp la ngeen jaar ci dëkk di fa ñaanum ndox ñooñu sempi seen i kër ak seen i soxna topp la ne booy dellu njaayeen 300 góor ñooy wuyoo njaay sa njaay ji yow te bu ngay jógee sëñ bi yow képp la woon ba ngay jógee sëñ bi yow kopp yaa fa jóge woon waaye déglu li waaye sëñ bi li ma lay wax nii yàggul sunu maam yëpp ci leen jaar dëgg la de nga ñëw ca péncum njaayeen sa yaay du la xàmmee buñ ko ne yaa mati
sëñ Issa ñëw na day naaw moom rek lay xàmmee ci dëkk ndax mooy sa yaay bu ñëwee ba yegg suuf ndax mbooloo mi la wër taalibe yi ñoo ñëw yëkkati ko dootul tudd yaa mati mukk soxna si lay tudd di ko teral ci ñu sancal la ci pénc ndax xejatoo ci péncum njaayeen dañuy jàll ca wàlla dogal la fa pénc tudde ko Daaru Njaay Daaru c'est une révolution culturelle sëñ Tuubaa ko fi indi Daaru moom sëñ bee ko fi indi daara la fi fekkoon kon Daaru Njaay njaayeen rek la tuddoon njaayeen rek la tuddoon bis bi ci sëñ Tuubaa duggee lay tudd Daaru Njaay cey waa ji de yomba xàmmee nag sàkket yi day moo bees di daaru yëpp saxaar si daw ndax kafe geeg laax beeg togg yi dàll yi bari ci buntu kër ga kenn du duggaale dàll ci biir kër ndax njaayeen du mujj raaf kon beneen njaayeen ah kañ ci la jëm xaaral li koy raafal borom dëru bu toogee ci kaw waaw bàyyam ci toog ci suuf lay toog nijaayam toog ci suuf muy yónni nijaayam muy ñëw yónni sa nijaay yi sëñ Tuubaa ko fi xewal maay nijaay yi sëñ bi di sakk du yem foofu de njaayam ji mooy sukkuloo góor ñi njaay yi borom dëru mooy sukkuloo góor ñi di leen nëbbuloo leen bonle di leen waneloo leen baaxle di leen joxeloo leen gënle fekk nga mboolem say morom yi nga fa bawoon ñëpp ñëpp bokk ci sa njaay gi aawal bu yàgg sa njaay waaw ba yow seeni taaw lañ lay jox nga aawaloo ko neex na loolu de sëñ Tuubaa li muy def ci nit moom rek am solo waaye dama ne sa baay bi la ree la nam xam foofu la sëñ Tuubaa grave ne ko deqet ren di tudd la jox law santam nga xam ne transmission sant diggante bàyyi doom data doxu si nim xate yow nga dem ci sëñ Tuubaa dellu si sa njaay ji di sukkaloo góor ñi ñuy raam sa bàyyi bi nga fi bàyyoon mu jox la sant wi njaayam ji mënta dàq gi naan sëñ njaay ji lay tàgg waaye